asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi ñu suivre ñëpp seen chaîne Sama Xalaat TV di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine muy deuxième vidéo semaine bi ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye di borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar ñi nga am dañ koy soxla ci wàllum faj bu jëm ci wàllum faju traditionnel ak gàncax numéro moo nekk ci suuf écran bi ngeen koy bàyyi xel baax a baax. tey nag professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la dañu bëgg a ñëwaat ci garab gi nga xam ne mooy garabu dambal am na ay njariñ yoo ci waxoon. mais comme garab gu bari njariñ lool la ñu ñëwaat ci fàttali ak yeneen yoo xam ne di nga ko mën a mayaat ñi nga xam ni ñoo ñuy suivre. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar. dambal comme ni ma ko waxee rek garab moom garabu olof moom. sens bi mu am. mooy dafa bëri ay njariñ tey loo ci xam-xam am ku ci koo xam ni lam ci xam moo ëpp li nga xam sens boobu la ko yàlla defal sens bi ko yàlla defalaat tamit mooy que ni garabu olof mooy garab boo xam ne mën nga ciy faj benn feebar mu fajal la fukki feebar donc loolu aussi ci li ko yàlla may la donc kon dafa bëri ay njariñ xam ko ñàkk xam rek moo fi nekk ginnaaw boo maîtriser dose yi xam plante yi toxiques yi nga xam day loree ak yu demee noonu am na yoo xam ni boo ko yàggee utiliser aussi dafa lay lor là aussi jar na xam mais à part ça franchement garab la yoo xamante ni nit ñi dañ leen war di naan man de wax dëgg yàlla damay naan garabu wolof lu bare def naa tey sax moom tey naanu ma mais biir yoo ma tëdd naan naa am na ci garab yoo xam ne dama koy defar sous forme de thé infusé di naan te aussi ni ma lay wax Pape li may faral di wax rek toujours que ni àddina bi ñëppay naan garabu olof loolu moom man sama conviction la. c'est la vérité ça. c'est la vérité mais am na ñoo xam ne ba léegi dañ lay woon naan la musuma naan garabu olof wala musuma faju olof fekk ñoom ñoo juum toujours damay wax ni garab rek boo nee garab rek lu jóge ci garab gi ku ko utiliser ko yaa ngi ci garabu olof. te chaque jour waxuma sax ay ngeer ak sump am na ñoo xam loolu lañ yaakaar ne mooy garabu olof. mais tey boo jëlee orange bis bu ne nit lekk orange wala mu lekk mandarin wala mu lekk limon exemple wala ananas wala papaye wala banana naan café naan ataaya yooyu yëpp garab la garab lañ baxal de café garab guñ baxal la jeex na waaw non yooyu donc la ñu utiliser ci yeneen garab yi noonu donc la demee c'est la même chose amul benn différence loolu dëgg donc baax na bu ko defee nag dambal Pape dafa nekk garab gu bëri njariñ bëri ay vertu yoo xamante ni surtout fruit bi noonu mooy doom bi noonu ngay gis en général yu bëri soit moom la ñuy utiliser wala ngay utiliser xob yi xobu garab yi quoi waaw lu ci ëpp léegi bu dee fruit bi moom baax na ci les maux de rein yi nga xam ne dañuy am rein yuy metti buñ koy utiliser baax na ci ñoom bu fekkee li ñuy wax stérilité masculine ou féminine maanaam góor goo xam ne dafa tëlee am doom wala jigéen joo xam ne dafa tëlee am doom donc su koy utiliser yàlla mën na ko may doom bu yàggee donc loolu la ñuy wax stérilité donc ñi nga xam ne dañu amee épilepsie ñoom it buñ koy utiliser baax na ci ñoom ñi nga xam ne dañuy amee sëqat bu metti baax na ci ñoom muy tuur ñi nga xam ne dañoo am li ñuy wax les maladies vénériennes maladies yoo xam ne ci wàllu veine yi la jàpp yooyu baax na ci ñoom ñi nga xamante ne dañuy amee ay œdème mooy tànk yu néew yi wala moo xam sax parfois ay néew yi daal ci yaram bi donc aussi bu ñu koy utiliser yàlla mën na leen a defal saafara ci feebar boobu li nga xamante ni même ba ci ay lu mel ni cancer du foie suñ koy utiliser yàlla mën na leen ci defal xéewal am na ci ñoo xamante ni cancer de sein aussi te lu bari la ci jamono ji tamit bu ñu koy am di ko utiliser yàlla mën na leen ci defal tawfeex constipation seere moom it baax na ci hépatite bi ñu doon waxtaanee sax moom it bu ñu ko utiliser baax na ci li ñuy waxee arthrose rhumatisme polyarthrite ak yu demee noonu mooy xeetu tànk yu metteeg yax yu metteeg yu demee noonu moom it dambal boobu baax na ci li ñuy waxee les règles douloureuses wala nga xamante ne bu ñu gis mbaax règle day metti wala les règles irrégulières règles yoo xam ne day ñëw di dagg nga xam ne du ñëw normal daal du ñu ñëw temps wala bu ñuy dem duñ dem temps nga xam ne ñëw di dem ak noonu sans normal loolu aussi doomi garab gi baax na ci léegi yooyu yëpp bu ñu amee doom bi bu ñu ko utiliser yàlla mën na ci def saafara bi ci des mooy xob yi xobu garab yi tamit baax na ci lu bari maanaam ci lu mel ni biir buy metti ñu wax la colique baax na ci
li ñuy wax la dysenterie amibienne. muy biiru tañ. su fekkee am nañ xob yi aussi mën nañ ko utiliser di baax na si ñoom. li ñuy wax les maux de rein comme ñu waxoon sànq moom it mën na ci lu bari. bu fekkee blessure la. wala góom wala dagg-dagg. soo amee xob bi def ko sunguf di ko ci tay noonu di ko ci def. aussi yàlla mën na ko indi saafara. bu fekkee li ñuy wax les douleurs abdominales. maanaam genre biir yu métti yooyu. tamit bu amee xob bi. di ko naan baax na ci. donc yooyu daal moom garab la yoo xamante ni dambal baax na ci mën na ko saafara. loolu yaakaar naa lu am solo la. muy nag garab goo xam ne nag nit ñi war nañ koo gën a gëstu bëri na comme ni nga wax ni ñoo xam yu bëri yu ñuy faj ci wàllum jëm ci wàllum sëy ak problème yooyu daa mel ni garab gi kase la ñuy utiliser. bëri na ci waa ñu bëri te garab gi rek la ñuy yem bëri na ci moom. voilà moom garab la koo xam ne même doom bi rek boo xoolee forme bi ak tur bi da ngay am benn idée daal yéeme na quoi garab gi yéeme la xam naa nag garab gi waaw dama koy faral di wax ñu bëri dañ ma koy laaj mais dama leen di wax ni man du ma ko def dama leen di faral di wax ci émission bi ñu defoon yi passé ñuy wax ci wàllu impuissance sexuelle. waaw ci wàllu réel awra. damay faral ni yu ci bëri ci garab gi lañ koy defaree ñu koy defar. mais man du ma ko defar il faut mu leer. c'est-à-dire que ñu bëri la ñu woo naa ma ndax danga ko defar man defaruma ay réel awra dama doon jàngale rek. waaw comprendre comme garab comme nit ki am problème érection wala say mën a nu muy jëfandikoo garab mais def loo xam day jël awra bi gonflé ko. waaw kay loolu moom jigéen ñi naan ay affaire pour gonfler ñoo yem rek. waaw yooyu laay wax góor gu dem di jël produit pour sa awra gën a rëy. moo jigéen gi dem di naan produit pour yaramam gën a yokk ay weenam gën a yokk ay ansam gën a yokk ñoo yem. amul benn différence. te loolu nag du fi nit. waaw voilà comme professeur ñu lay remercier. merci jërëjëf waaw am na solo li nga partagé garab bi. vidéo bii di ñëw xam naa dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy manque de libido. waaw manque de libido. di nga wax balaa sax wax manque de libido après di nga wax libido mooy lan. wala ñuy wax manqué bi libido mooy lan ci vidéo bii di ñëw incha allah. incha allah d'accord kon ñu lay remercier ci leeral yi. di la ñaanal jàmm ak wér ak wérle di ko ñaanal sa njaboot. di tàggu ñi ñuy suivre ba vidéo bi di ñëw incha allah.